tey nag ñu ñëw ci épisode ñaareel bi ci Kumba amul ndey bi mu nekkee ci fi nga xam ne mooy àll bi mu nekk fa dégg kàddu goo xamante ne da koo daal di jaaxal lool xamul lan la mu xool fu ci nekk gisu ko mu daal di jaaxle waaye bi mu déggee kàddu gi ba mu yàgg rek mu daal di am jëmm yoo xam ne dafa daal di taxaw ci kanamam bi mu taxawee ci kanamam Kumba daal di tiit bi mu tiitee rek mu nar a daw mu daal di téye ci loxo bi ne ko bul daw mu ne ko yërëm la rek ak gis tolof-tolof yi ngay dund te xam ko moo tax ma ñëw ci yow dama laa bëgg a dimbali bul ma ragal bul tiit Kumba daal di ne tekk daal di jaaxle moom jëmm jooju daal di taxaw ci kanamu Kumba daal di jël benn lam daal di koy jox ne ko takk ko bi mu takkee lam bi mu jël benn lettre daal ko koy jox ne ko nag lettre bi bul ko ubbi benn yoon feek demoo sa kër ga ba toog ci néeg bi nga xam ne fa ngay fanaan bul ubbi lettre bi di ko jéem a liir bi mu ko joxee nag Kumba daal di tëdd ci guy gi nekk foofu ba boori fajar mu daal di jug ngir dem ca kër ga di njëkkante ak fajar gi ndax xam na ne ki nga xam ne mooy tàntaam ji su yeewoo rek dina am ak moom jafe-jafe mu daal di dawee foofu bi mu dawee daal di daw xel yu méttee métti di daw ba agsi ci kër gi bi mu dawee ba agsi ci kër gi daal di jege ki nga xamante ne moom mooy tàntaam ji fekk ci guddi gi jugoon na ba xool ci néegam ngir bëggoon koo liggéeyloo ci guddi gi waaye nag fekku ko fa fekk mi ngi doon bàyyi xel loolu ne fanaanul ci biir kër gi bi Kumba yegsee ci bunt bi rek mu daal di yoot ngir dugg ci biir ngir mën a dem néegam waaye bi mu demee ba yoot bay waaj a àgg ci néegam bi mu xëccee buntu néeg bi rek tànta ji daal di dégg bunt bi ni muy def mu daal di xam ne Kumba amul nday la mu daal di génn daal di gis Kumba di dugg ci néeg bi mu daal di yee ñaari doom yi mooy Ndey ak Binta ñoom ñaar ñëpp ñu daal di jóg ànd ak seen tànta ji ñu daal di ñëw fi nga xam ne mooy ci néeg Kumba ñoom ñaar daal di taxaw ci bunt bi tànta ji dugg bi mu duggee nag laaj ko ne ko yow ndakete guddi gi yépp nekkoo fi woon ma bëggoon laa liggéeyloo daal di xàcc rek dóor ko mbéj bi ma ko mbéjee rek Kumba daal di daanu daal di jooy yu metti daal di xalaat ne yaayam bu fi nekkoon lii lépp du am mu daal koy wax daal di yërëmtalu bi ma ko waxee nag tànta ji daal ne ko loolu de man dawul sama yaram sama ngaññi nekkul ci loolu fan nga nekkoon guddi gi yépp ma bëggoon laa liggéeyloo nga nekk ci àll bi di taxawaalu ba heure bii wóor na ma ne ay góor nga seeti woon dem di fanaanoo ak ñoom ba heure bii yow jàgga nga rek nit ku bon nga doom yi daal di tàmbalee reetaan daal di koy ñoom tamit di ko ñaawal ci loolu naan ko moom ab cagal ndax bu guddee ci góor ñi lay dem di fa fanaani naan ko lamb rek moo tax ngay dem ci ay góor di fa fanaani mu daal di leen di woo ñu dugg ci biir néeg bi daal di koy téye kii jàpp ci tànk yi kii daal di war ci bopp bi ki nga xam ne mooy tànt bi daal di jël ab yar dóor ko dóor yu metti ba noppi boole ci ne ko jërul ngay tëdd comme bët set jot na ci yow baye boo nga dem tàmbali daal di rooti na nga root bala maa yeewu waat daal di wax ñaari doomam yi ñi nga xam ne ñooy Binta ak ki nga xam ne mooy Awa dem leen ngeen daal di tëdd yee ko mu jug di root mu yàgg te metti bi mu noppee mu ne ko na nga bale kër gi yépp te boo noppee li wër ginnaaw kër gi ak ëttu mbedd mi yépp na nga ko daal di bale bi mu noppee mu tàlloo ko añ bi daat koy boole ak fóot mu bari ne ko na nga ko daal di fóot fekk boobu bi muy xëy sant loolu lépp mi ngi wax doom yi ne leen dem leen tëddi te nag boole ci ne ko sunu yeewoo seen ndékki na nga leen ko defaral te daal di leen koy jox mu doonoon lu tiis ci moom mu nekk ci liggéey boobu bi ñu demee ba nga xam ne bët set jot na kii nga xam ne
moom mooy Binta ak Awa naaja nanoo yeewu lool jant bi tàng na ba naaj lool ñu daal di tëdd ci biir néeg bi ku ci nekk daat koy woo ne ko Kumba mu daal di wuyu ñu ne ko ñëwal duyal ñu ndox ñu sangu ji te nga gaaw defar ndékki li mu bàyyi li muy def ki nga xam ne mooy tantaam ji ne ko yow doo gaaw nga dem defi lii ñoom tamit ñu daal di koy ki nga xam ne mooy tànta ji daal di koy mbéj foofu ne ko gaawal nga dem defi lool mu dem duyi ndox mi daal di indi bi mu indee bañ sangu ba noppi mu dem defaral leen ndékki li lépp nag mi ngi bàyyi woon li nga xam ne mooy leetar biñ ko joxoon ca àll ba ci néeg ba waaye nag saa yoo xam ne bëgg naa dem liir leetar bi rek mu ragal buñ ko fa fekkee mu am ay jafe-jafe mu nekk ci fóotam boole koo togg añ bi ba mu naaj mu daal di dem ca néeg ba ne day liir leetar bi waaye bi mu demee ba nar koo ubbi rek tànta ji daal di koy yuuxu woo ko ba mu génnee mu ne ko yow kon nekkoo woon ci waañ wi mbaamum xaram mi may wax ngay dem ci biir néegi heure bii naan danga fay nekk di seerlu génnal fii bu ma la gis ci kër gi mukk wala ci lal ngay tëdd ab lal moom bala nga cay tëdd guddi gi daa war a xaaj te dangaa war a teel a yeewu waaye nag mu nekk ci liggéeyam fa muy defee loolu lépp mi ngi ko boole ak jooyi xol di way naan sama yaay bu doon dund lii lépp duma ko daj naan ñàkk yaay metti na waaye loo muñ ci àdduna mu jeex Bint ak Awa ñi ngi koy diglu di ko reetaan ci way yooyu muy way ñu dégg ko muy wax loolu waaye ñoom ñi ngi naan ko sa yaay de bon rek moo tax yàlla jële ko fi mu nekk ci loolu sëgg ci am fóotam di fóot boole kook togg añ jamono yi nga xam ne togg na añ ba añ bi noppi mu daldi indi añ bi mu ko indee ñu ne ko demal nga toogi nee ba ñu añ ba noppi nga ñëw jël su desee nga lekk ndaw tàntaju bon bi loolu amee mu daldi dem toogi nale ñoom ñu nekk ci seenub añ di waxtaan di reetaan di xàqataay nekk ci lu leen neex waaye Kumba mi ngi sonn boole ak xiif bi ñu añee ba noppi mu daldi des tuuti ñu woo ko ne ko ñëwal jël ko waaye bi mu ñëwee bay jël bool bi ñu daldi seetlu ne am na lam boo xam ne dañ koo takkal ci loxo bi ñu daldi ne ko Kumba fan nga jëlee lii nii nga takk ci sa loxo bi jaam bu mel na yow war naa takk lam bu rafetee nii yow day xawma far wala jox lii waaye yayoowoo lii mu daldi téye loxo bi ne da koy dindi waaye nag da koo dindi ba sonn mënu koo dindi ñoom ñett ñëpp ku ci nekk daldi dindi ba sonn mënu koo dindi waaye nag fekk ne am na kéemaan gu nekk ci lam bi ñu daldi ne kon li ñuy def mooy fokk lam bi dina dañ ndax dañuy daldi dagg loxo bi mu dem andi lu paaka daldi téye loxo bi tàmbali dagg ki nga xam ne mooy Kumba daldi yuuxu gu méttee metti ñi nga xam ne ñooy dëkkandoom yi ko jege daldi koy dégg daldi ñëw wàllu si ko bi nu ñëwee ñu daldi wax tàntaam ji ne ko lii nga def xam nga ne rafetul mu daldi bàyyi loolu bi ñu demee mu ne ko am nga sens xam nga li la may sens ba tax dagguma sa loxo bi ne ko tàppit waaye li ñu gis lam bi muy rafet ci moom yépp booleeg iñaanee nañ ko yéene wuñ ko soxoree nañ ko bi Kumba noppee nag mu jël ndab yépp dem raxasi ko léegi nag li mu xalaat mooy daldi dem ngir wut fu mu toog mën a daldi liir leetar bi nga xam ne joxoon nañ ko ca àll ba mu gaawantu daldi daw dugg ca néegam bi mu duggee ca néegam ndake Awa ak Binta ñu ngi koy séen mu daw xelu gaaw ñoom tamit ñu daldi koy topp ndax xam nañ ne àggalu liggéey bi mu doon def lan moo war a tax mu dugg ci néeg bi mu daldi gaaw rek jël leetar bi daldi toog kii di Awa ak Binta daldi koy yërndu biñ ko yërndoo gis muy tàqarti këyit wi nga xam ne moom la yoroon ñoom ñaar ñu daldi daw dem ca seen yaay daldi ne ko Kumba am na lu mu indi ci kër gi dalaa bëgg a liggéey nga dee waaye Kumba bi mu tekkee leetar bi rek daat ciy gis lu yéeme tombe ki nga xam ne moom mooy tàntaam
Kumba ngi liir leetar bi waaye tante ji mi ngi waaxu di daw di ñëw di xool ba xam li nu ko wax dëgg la. Kumba di liir lu yéeme mu gis ko ci leetar bi ci ay baat yoo xam ne yu yéeme la waaye tante ji daal di daw daal di agsi fekk Kumba àggalagut liir bi rek mu daal di ubbi buntu néeg bi daal di koy gis daal di ne ko Kumba daal di siggi rek yam ci moom daal di tiit boole koog di lox gu metti. kon nag épisode 2 bi fii lay yam balaa yàgg dara ñu indil leen épisode 3 bi di leen wax su fekkente ne vidéo bi neex na la wala bëgg ngeen ñuy continuer épisode yi da ngeen di wane seeni commentaire ci suuf ñuy xam ne épisode yi neex na leen ngir ñu man ko daal di wéyal wala ngeen ci joxe seen xalaat balaa yàgg ñu indil leen li nga xam ne moom mooy épisode 2 bi di leen ñaan ngeen koy partager tey sem tey gën di abonné